ba ma woowee waa ji benn yoon jëlul dama ko bind c'est Kaliphone tegul 30 secondes mu wooma ba ma woowee pour ma am preuve dama ko enregistré dam leen di tegalaat lan laa enregistré waa ji pour ngeen xam ne que waa ji ndeke moo enregistré kii nga xamante ni mooy Yacine pour ngeen xam ne Yacine ndeke jëkkër ji mu tuumaal du ci dara léegi ngeen ne loolu buñ ko wax léegi déglu leen ku mën a déglu ñu déglu. allo salaamaaleykum wa rahmatulah. Thierno Ablaye. waaw. maa lay nuyu yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. Kaliphone Sall. Kaliphone Sall. oui xam naa di nga dégg tur bi peut-être. si. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. naka sedd bi. bien alhamdulilah. waarikàlla. ngoy c'est par rapport affaire problème yi yow ak kii bi mooy Yacine bi. waaw dama si bëggoon am quelques éclaircissement parce que dafa am ku ma yónnee vidéo bi sa kanam feeñ ci ak say photo te bëgguma tey jékki-jékki ñëw ci internet taf sa photo wone wax àdduna yëpp tey mbamb la say mbokk xam te loolu day doy waar moo tax nag ma bëgg entre nous nga wax ma réellement ce qui s'est passé parce que ñu bëri vidéo ñu ami danoo nëbb sa kanam mooy affaire sketch bi lañ ci def mike bi mais man yor naa vidéo bi nga xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ bu la neex ma yónnee la ko mooy fi nga tëddee sol yére bu verte bi boobu nag Sénégal ba mu daj yaakaar naa ni kenn amu ko waaw léegi nag mun na des entre nous tu m'expliques nu mu demee parce que tout le monde ñu ngi génn di accuser jëkkëru ndaw si ba ndaw si boppam loolu la wax waaw ba foo nekk ni Dakar wala Sénégal man maa ngi Paris waaw maa ngi Paris mais comme dañ ma jox sa numéro te xam nga li ma def rafet na mooy ma woola d'abord renseigné wu du dëgg waaw ba nga wax ma sa xalaat bu dee lu ñuy waxtaane la ñu bàyyi mu sedd et puis mu ngi xam waaw donc nag man say photo ma ñëw foofu non man Poissy laa dëkk foo dëkk yow ci Paris nii waaw mais je sais pas léegi parce que man comment dirais-je sa vidéo bi en personne moom man yor naa ko te boobu duma ko partagé waaw munoon naa ko partagé adduna bi yëpp ñëw tey am sa vidéo gis sa photo que yow yaa enregistré Yacine te bu boobaa say mbokk dinañ ko gis Sénégal parce que wax nañ ma fi nga nekkoon bu njëkk mooy Gabon kon xam nga am naa renseignement yëpp yor naa sa 6 photo fi nga sol sa costume jaget bu ñuul yëpp yor naa ko wax nañ ma sax ba defoo les bancs ils m'ont tout donné say renseignements waaw mais Yacine bu génnee tey di accuser jëkkëram ne jëkkëram la doon defal appel bi tandis que c'est faux donc yow xaw ma yaa waroon wax ak Yacine wala leneen comme ça je sais pas parce que ñu dama bëggoon ñëw foofu sax si taw ci yow waaw soo demee soo ma joxee adresse am na ñëw foofu waaw mais man boo ma waxee parce que vidéo bi on me parle que mu ngi daté il y a 3 mois oui bi nga ko enregistré bala ëpp na 3 mois parce que ça fait longtemps non parce que man ki ma wax moom dafa ne vidéo bi am na 3 mois ba moom woon na Yacine sax ne ku la jox numéro bi non xam nga man moom Sénégal moom àdduna ñëpp ma xam du dëgg man àdduna ñëpp ma xam mais man lépp lu may def dama koy def dëgg waaw boo ma si tegalee dëgg bi rek mu leer inchallah du am problème mais bu dee am na looy nëbb tamit li ma bëgg xam si yow man dinaa ko xam parce que Yacine ci boppam xaritami xam naa leen man Haalpulaar la Yacine Haalpulaar la Fuuta waaw man wax nañ ma yow sa bopp ci balo nga wax nañ ma lépp waaw léegi moo tax man bañ maa xee vidéo bi dañoo ne ba nga ko enregistré def na 3 mois mais je sais pas est-ce que ëpp na ko parce que Yacine ba mu divorcé ak jëkkëram bi ñaataat la def yàgg na waaw moo tax vraiment je sais pas c'est 3 mois quoi mais léegi problème mooy yow Yacine bi yéen ñaar da ngeen doon génn gaynam nga woon wala je sais pas non mosuma ko gis face à face waaw si nii rek ngeen xamante ci internet bi c'est ça waaw bon ba muy def appel vidéo bi nii c'est parce que xaalis la noonu laaj ou je sais pas lan ak lan wala non vraiment laajul dara ok léegi yow vidéo bi fuité si yow la jóge yaa ko génne yaa ko partagé non du man la jóge man xaw ma fan la jóge waaw mais xam nga comme yaa xaw ma daa am sax xam sama code xaw ma lan la vraiment franchement xaw ma kan xam sa code
ñu bon xam ne suñu ko dama bëgg a ñëw foofu Californie vraiment. non man xam nga li ma xam nga mën naa taal live fi ngoon woo la si ne la ñëwal nga expliquer. boo ñëwoon sama kër tamit li ñuy waxtaanee mën nañu wax ba pare ma génnaat ma wax li ñuy wax ni c'est entre man ak yow nga wax ma clairement loo xam ne amul tricherie du dëgg. man dama bëgg a ñëw si loolu. waaw amul problème man bu ma amee jot dinaa la woo nga ñëw si man amul benn problème comme tu veux. non bon vidéo bi xaw ma daan sama benn xarit nekk xaw ma ay benn xarit rek. kan nga yónnee woon vidéo bi sa ban xarit nga ko yónnee woon. sama ñaari xarit am na bu nekk Gabon am na bu nekk Belgique bon xaw ma ñoom ñoo partagé xaw ma bon. sa ñaari xarit nga ko yónnee woon kenn ki Gabon parce que yow moom Gabon nga nekkoon bu njëkk. léegi yow sa xarit nekk Gabon ak ku Belgique yow léegi ñooñu da nga leen xam ñu ngi ko yónnee. xaw ma ñeen xaw ma laa ñaare nee na moom noonu bo. mais parce que problème mooy yow bi ngay partagé vidéo bi man bi ma am sa kanam mu ngi fi feeñ. si xam naa loolu. waaw mais vidéo yi génn sa kanam feeñu. waaw sa kanam moom man bi ma yor mën naa la yónnee vidéo bi nga gisal ko sa bopp. non jarul loolu kay yow rek moom mun a am. Sénégal ba mu daj man maa yor vidéo boo xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ te man ba ma gisee sa kanam dama ne kii du jëkkëru Yacine parce que jëkkëru Yacine dafa xees te yow ñuuloo noonu sax mais xeesoo ko noonu parce que waa jooju xame naa ko ni tu vois donc vidéo yi génn yaa ko film moo tax ma ne woon Yacine peut-être sa gel la woon xanaa da la trahir le fait que musuma gis vraiment musuma. waaw parce que dafa xaw a yéeme le fait que nga enregistré ko ba pare jékki-jékki nga fiitaloo vidéo bi moo tax ma ne lan moo la poussé nga kii mais comme ne nga sa ñaari xarit. vraiment man ku ma xamoon ko def ni vraiment depuis là c'est pas nit quoi vraiment. waaw parce que loolu tamit le fait que nga enregistré ko rek loolu nga war toon def depuis au début parce que comme yéen ñaar yéen a ko segg xam nga moom enregistré wu la. te bu doon moom it moo la enregistré mënoon na début nga say vidéo sa aduna tamit yàqu xaw ma na xam nga jabar wala amoo jabar mais am ngay mbokk du dëgg waaw mais waaw donc je sais pas mais actuellement ñëpp a ngi topp. xaw ma lan laa dem man ak yow quoi pour. je sais pas lan nga bëggoon def comme man ak man comme lan. vidéo yi nga bañ a kii quoi. non man duma partager vidéo yi moom bu neexee yàlla man moom sa vidéo duma ko partager. man je partage pas ces genre de trucs kañ laa ko doon partager mooy nit ki bu ma tooñee waaw tey jii boo ma defoon ma am sa vidéo mën naa ko partager mais à part loolu man du ma jël vidéo jàmbur di ko partager ça je le fais pas waaw mais le problème en est que Yacine dafa def erreur parce que bu toogee def audio ni jëkkëram bu mu doon sëyal moo génnee vidéo bi loolu tamit dafa tooñ moom mënoon na nangu ne rek am na ku mu doon génnal xama mu ngi bitim réew kooku moo fite vidéo am yàlla moo ko teg natt mu ngi baalu mu jéggalu mais jëkkër joo xam ne sëy ngeen ay at divorce kooku defu la waxu la nga xëy tay ba ci internet bi ku live saaga jëkkër ji tukulóor yi ku nekk def vidéo di saaga jëkkër yi loolu tamit ça se fait pas loolu tamit je sais pas yow gëj nga ko dégg Yacine gëj nga ko woo naa ko vraiment depuis jour boobu. léegi moom ba mu déggee vidéo yi fiite na xamul ne yow yaa ko feeñal woowu la si laaj la. non dégguma ko ba léegi est-ce que sama venu ma sax. waaw mën naa am tamit fàtte na sax kan la doon defal appel vidéo je sais pas. peut-être c'est ça. parce que ñoom xam nga souvent dañuy woo ay nit yu dul jeex parce que yow ana man rek mu def la appel vidéo te yow yaa ngi naan mosoo ko gis. non non vraiment. waaw yéen seen connaissance fan la nekkee woon fu ngeen xamante dañ la ko présenté xanaa. Facebook rek Facebook. Facebook. mu ngi noonu donc de toute façon man dinaa jéem a jokkoo ak moom donc de toute façon man lu ma bëgg rek mooy deru jëkkër ji na set. bu def live Californie quoi. non live bu ma ko defee deru jëkkër ji tamit laa bëgg mu set parce que jëkkër ji il est innocent. non parce que soo defee ni ngi ni yaa ngi am ma arrêté nga defee baawul yaa ci Californie. non bu ma defee live man mën naa bañ a tudd sa tur mën naa bañ a wane sa photo mën naa bañ a wane sa vidéo mais pour rassurer les Sénégalais. Yacine non parce que maa ngi wax ak yow ñu ne xam na sama baat. non man mën naa def live bi boo ñëwee ngoon sax nga ma changer la sa voix. waaw
je sais pas parce que le problème mooy tamit jëkkër ji nga xam ne c'est son ex jëkkër defut waxul ñu bëgg yàq deram comme ça te defut waxul parce que jëkkër ji defut waxul xam nga Yacine yow la sekkaloon yéen ñaar la ba muy neex man gis naa la fi nga tëddee ci lal yaa ngi sol yére bu verte je pense Yacine def yaramu neenam ba toog ngay wax ak moom di wax ak moom ba si kanam si nga tourné téléphone bi commencé génne sa tubéy bi ça je l'ai mais sénégalais yi ñoom lu nu gis mooy photo boo xam ne fi nga génnee kese sa tubéy bi ñu masqué ak affaire bi mais ñoom gisuñu sa kanam gisuñu sa yére mais man je l'ai te bu la neexee ma yónnee la ko confirmer ne que man am naa ko. non xam naa loolu loolu nga am sama numéro téléphone ko am ko yor kii bi ma xool yéen sal yëpp sa numéro tamit xam nga ni Sénégal ba mu daj mën naa ne gars yi xamuñu woon sax vidéo bi yow la bay am sa numéro te man nee naa la yor naa say photo fi nga sol costume fi nga sol jeget bu ñuul loolu yëpp am naa ko mais le problème aussi jëkkëru Yacine bi il faut ñu décharger ko parce que kooku tamit soo tapé sama photo ak yëpp non du ma taf sa photo bu ma doon live du ma taf sa photo da ngay wax rek da ngay def yow non mooy da ngay def non loolu la nga wax loolu xam naa loolu yàlla xam naa loolu lan la nga wax loolu garaaw donc supporter non lan moo tax nga ne da ngay def parce que tu connais xam naa loolu ñun non attends non mën naa def live bañ a tax sa photo comme heureusement woo naa la yaa ngi may tontu si njëkk xam nga bu doon da nga nekkoon fii di compliquer les choses mooy loolu parce que li nga def rek yow sa bopp xam nga délit la parce que da nga enregistré nit ki sans son issue loolu délit la même bu dee yaa ngi Europe tey Yacine mën na def procuration ñu ñëw topp la si loolu porter la plainte te xam nga tubaab bi duñu café loolu te xam nga communauté Haalpulaar bi si Europe di topp Yacine di ko bëggee danoo bëri waaw ñoom ñëpp ñu ngi fii Europe bu ñu xamoon tey yow mi yaa ko def am sa numéro am sa yooyu am say photo mën nañ la dem porter plainte à la police consul bi jàpp see geneen yeneen da ngay wuyu ji devant la justice parce que fu mu ne nii man li ma bëgg rek tey bu ma si laay boon jëkkër ji nga xam ne c'est un innocent ñu seetal ko waaw parce que ñu ngi koy tuumaal te moom mën na nekk jamono ji am na beneen jabar ay famem du ñu nelaw parce que ñu ngi naan yow noo mën a yàqee Yacine fekk moom xam naa ni defut waxut mais Yacine nag moo fóote foofu yëpp parce que ba ma génn dama dégg benn audio mu ne way maa ngi nii gendarmerie Foire di porter plainte sama ex jëkkër bay def lii loolu man dégg naa Yacine wax ko te Yacine waruloon wax loolu pour lan mooy accuser ex jëkkëram c'est pas normal c'est pas man maa ngi Poissy wax naa la ko man fi ma dëkk nëbbatuuma ko chaque jour ma ko si ay live man nëbbatuuma Poissy laa dëkk côté Miro waaw ban ligne RER A oui RER A bon dama am rendez-vous Clignancourt nekk maanaam Clignancourt côté ay 15h30 am naa rendez-vous bu ma sur Paris la bu dee def naa sama rendez-vous mën naa la woo ñu xool fu ñu daje xam nga wax 15h non 15h30 laa am rendez-vous waaw dama am rendez-vous 15h30 mais bu mu paree 15h30 ba 16h mën naa ma pare 17h ñu déggoo ñu xool sinon tamit mën naa def live ngoon nga ñëw si live bi ma changer sa voix ñu wax nga baalu ak ñëpp xam nga ñu xam ne jëkkër bi defut non du doon TikTok day doon appel par WhatsApp comme ni ma la woowee nii xam nga yëgal Sénégalais que li yaa ma def. non bu ma woo non. d'accord mënu ma def loolu kii. baax na vraiment. mu ngi noonu de lépp nag yaa ko def de parce que Yacine ba muy sekk ak yow yaa ko enregistré. yow yaa tooñ Yacine mais Yacine dafa tooñ jëkkër ji. nag comme man ku ma xam lan la xam rien que la vérité dëgg rek dëgg te yàlla tax man du ma bëgg luy neex Yacine ba di fen comme yenn sénégalais nu ñuy def ñu bari ñu ngi def vidéo di saaga jëkkër ji te nit bu dara xewee da ngay teey da ngay dal waaw nit bu dara xewee da ngay teey da ngay dal nga déglu mais sénégalais dañuy dégg teel rek ne damm na Yacine da leen manipuler ñoom ñëpp parce que xam na ni bu jékkee-jékkee ne way jëkkër ji la ko doon defal nit ñi dañuy jékki-jékki naan ak comme jëkkër ji la ko doon defal c'est pas méchant xam nga def appel vidéo ak sa jëkkër c'est pas méchant léegi nag nit ñi au lieu ñu attaqué Yacine dañuy toog di attaqué jëkkër ji di saaga jëkkër ji te jëkkër ji nag dafa am famille
Yacine moo warutoon dugg si loolu moom def na ay bêtises am waroon na assumer wala bu nit ñi di wax mu toog ruqam mu noppi mu xam ne moo ko doon def kenn def loowu ko magum jëmm la moo ko def lu mu nekk jigéen moo ko def mais bu demee mu def ay bêtises am ëlbateeku tey ñëw accuser koo xamante ni c'est son ex-mari koo xam ne divorce nga ak moom depuis combien d'années loolu sénégalais yëpp retourné wu di taf jëkkër ji di ko saaga loolu c'est pas bien man jëkkër ji xaw ma ko c'est pas son numéro de téléphone mais nit la te bu ñuy défendre tamit dañuy défendre dëgg te yàlla tax waaw dëgg rek te yàlla tax donc man maa ngi ñaan nga bañ a def live bi kii vraiment maa ngi ñaan nga bañ a def live bi Khalifa. waaw mais live bi léegi bu ma ko bañee def pour lan pour lu lay neex yow. non c'est pas de loolu quoi de loolu. yow da nga ne bu ma def live bi pour te faire plaisir. non léegi jëkkër ji nekk innocent nekk victime kooku léegi ñu def ak moom nag te ñun dañoo toog fi ne dëgg rek la ñuy àtte dëgg rek rien que la vérité dëgg rek te yàlla tax. xaw ma la loo dem mais soo defee da ngay wax sama touche sama photo yëpp bon. xam naa ne Ablaye nga tudd. xam naa sa photo. am naa sa numéro yaa ngi France fii yaa ngi Paris. bu ma ko doon def aw ma lu ma siy ragal damay ñëw ne la taaj sa photo. joxe sa numéro téléphone. gars yi contacté ma ak association Haalpulaar yi ku xam France moom xam ne Haalpulaar yi fépp doole. gars yi ñoo traduire la en justice parce que da nga jël jigéen filmer ko sans son issue. yéen ñaaree noo doon def appel vidéo ay magum jëmm ngeen mënoon na yem seen diggante fii ñu bari dañuy def appel vidéo mais yow yaa ko enregistré kon da nga wàcc yoon te yoon dafa nekk partout dans le monde rawatina dëkk bi nga nekk di France dëkk yoon la. Yacine lu mu dee am na fi ay cousin am na fi ay cousine am na fi ay mbokk mais le problème mooy Yacine ci boppam erreur bu mu def mooy dafa génn mu accuser son ex-mari. Yacine tey loolu la ko nit ñi di bañ a nawee parce que elle a tort te man duma faral Yacine ci ay fen man mosuma xam ko Yacine je l'ai jamais suivi wallahi mosuma seetaan théâtre am xaw ma ko mais bu demee mu siiw mu def ay théâtre mu def appel vidéo ak ku góor yàlla dogal vidéo yi fuité waroon na toog ruqam noppi ku ko si laaj mu noppi wala bu génnee bay wax mu ne moom de doomu aadama kese la def na yëfu erreur dootu ko dalati nit ñi baal ko mais erreur bu mu def dafa génn accuser ex jëkkër bi léegi ex jëkkër bi nit ñi ngi génnee ay photom di ko tasaare parce que ñëpp xam nañ kan mooy ex jëkkëru Yacine na buut Sénégal léegi ex jëkkër boobu scienceal jamono ji bu doon dafa am beneen jabar jooju yëkku lan lay wax yow doo nit ku baax yaa yàq sa ex jabar ëllëg ci biir est-ce que doo ko def kon jëkkër ji du nekk à l'aise est-ce que loolu war nañ ko seetaan ñun bu dee rek dëgg la ñuy wax. wax nga dëgg. xam nga neexut. wax nga dëgg. neexul wax nga dëgg. mu ngi noonu quoi c'est ça le problème. wax nga dëgg. moo tax nag ma ne bu ma si live woon yow bu la neexee nga ñëw si live bi ma woo la WhatsApp nga changer sa voix ñu waxtaane ko nga jéggalu sénégalais yi sénégalais yi xam ne que c'est pas son ex-mari qui l'a fait yow yaa ko def mais tu demandes pardon. Vraiment, Californie, je t'aime beaucoup, vraiment, loolu. Oh. nga bañ live nga bañ a wax sama tur sama kii Californie. non mën nga ma ñaan ma bañ a wax sa tur mën naa la ko may mën nga ma ñaan ma bañ a wane sa photo mën naa la ko may mais pour ma bañ a def live moom loolu sam maay décider parce que live bi c'est pour leeral. lan laay leeral mooy mbokk yi xarit yi am na lu fi xew fan yi yëpp ñëpp a ngi siy wax mais man dama teey ba ma déggee dama def samay ay investigation dama dal te ba ma demee investigation juumuma parce que vidéo original bi ba sénégalais kenn amu ko man mu ngi ak sama téléphone te duma ko partager kenn. ku la yónni yor na ko. non ki ma ko yónnee yow du daa am ñoo ko yónnee non. ñi ngi koy yónnee ñi ñooñu c'est juste boo gisee preuve la nu bëgg moo tax man ma am ko mais ñooñu nga ko yónnee seen bopp amul keneen kuñ ko yónnee parce que buñ ko yónnee woon keneen kon di nga gis vidéo yi di taxawaalu man it yónneewu ma ko kenn wax dëgg fa yàlla waaw man yónneewu ma ko kenn waaw erreur bi nag yow la yow yaa waaw man bii nii rek boo ma woowee di nga ma si jot parce que numéro France bi si laa it kii mën naa génn léegi nekk live TikTok wala YouTube nga woo ma mu dagg mais numéro Sénégal ban heure ngay génni
non nii am naa rendez-vous 15h30 donc 14h30 14h40 mën naa génn ban heure ngay wàcc yow foo nekk ci Paris yow. 15h30. foo liggéey ci Paris. République côté République. côté République. Oui. parce que man côté Boulogne laa war a dem. dinaa ñëw foofu. côté Boulogne léegi man bu 15h30 la am sama rendez-vous 16h ma pare man war naa ñëw Champs-Élysées léegi de toute façon yow ban heure ngay wàcc. 15h30. 15h30. ah léegi yow boo wàccee rek yow déglu ma bu ma paree mën naa jël Uber taxi ñëw. bu ma ñëwee ñu wax. bu ko defee bu dee damay woo Yacine parce que man am naa numéro Yacine. xam naa suba teel bi mu ngi nelaw yeewugul ma woo ko comme ça ngeen dugg mu xam mu reconnaître te yéen ñaar yéen a doon def seen appel. mu jéggalu ñu def vidéo boo xamante ni mu ngi noonu mais tooñ moom dafa tooñ te waru tooñ man du ma ànd ak nit ci ay fen te Yacine dafa nekk si fen. waaw lu ko sénégalais yi bëgg bu dëgg jotee nañ ko wax dafa yor famille mais ku góor ki tamit dafa yor famille lan moo tax ñu ne dañuy défendre Yacine léegi ñu toroxal ku góor ki loolu yàlla bëggu ko ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. jëkkëram bi bu doon jëkkër ji la defoon appel vidéo mais ban intérêt la am jëkkëram bu mu divorcel ñëw ba tey di génne ay partie intime amul sens. moo tax man ba ma dégloo version bi dama teey dama dal ma des samay dëbb ba jot vidéo original parce que sénégalais nee naa la ñoom ñëpp vidéo kenn du génn na ma kali vidéo bee ngi nii bopp waajee ngi nii ñoom ñëpp lu nu am mooy sexe bi fu muy génn ñu des ci genre Mickey bi xaw ma ndax gis nga vidéo bi yónnee nañ la ko. boobu la ñu am mais man bi ma am wax naa la ko yow da nga tëdd ci kaw lal def écouteur sa nopp yi. waaw bi nga defee écouteur sa nopp yi Yacine summeeku ba set wit di def yi muy def yow si nga jóg taxaw bi nga jógee nga jékki-jékki tourné téléphone bi ubbi sa tubéy bi ba beneen vidéo boo xam ne Yacine a ngi taxaw sax wane ginnaawam xam nga nit ñi bu vidéo bu ñu am mooy Yacine fu mu tëdd si kaw lal mais man am naa vidéo boo xam ne yow yaa ko enregistré Yacine mu ngi taxaw wane ginnaaw gi tëddul ci kaw lal dafa taxaw mel ni kuy lëmbal di fecc kon xam nga ni yooyu am nga ko yaa ko enregistré mais sénégalais yi amuñu yooyu sénégalais yu ñu am vidéo bu génn bi rek mooy Yacine tëdd ci kaw lal jël gémmiñam bi di namp ay weenam ak jël loxoom teg ko ci ay awraam yooyu la sénégalais am mais man am naa boobu am naa bi nga xam ne day taxaw wane ginnaaw ak beneen ñett la. donc nag moom moo tooñ boppam mais bu tooñee boppam warul ëlbatiku nag di victimiser wu mu dem di sosal ancien jëkkëram man c'est ça qui m'a fait mal man ancien jëkkëram barki yonent bi j'ai pas son numéro xaw ma turam xaw ma santam xaw may mbokkam. mais à partir de live moo ko defoon peut-être dina jéem a dugg ak man contact bala famille dugg ak man contact kooku it ñëw leeral sénégalais yëpp tamit demande pardon ancien jëkkëram parce que nit ñu bëri tooñ nañ ko. Je vais te appeler 16 parce que mon poste est fini. D'accord, on se capte inchallah. Ok. D'accord, merci. Ok, merci. waaw yaakaar naa ni li doon leer na pour benn bi sama frère bi fi duggoon xëy na xamul nu mu demee dinaan lii du sa live yaakaar ni Yacine lay yàq ana fii lu ma yàq Yacine yàquma Yacine non mais damay leeral dëgg bi nu affaire bi demee pour sénégalais yi xam ne ki enregistré Yacine du ex mari bi de un ñoom ñi ko tuddoon yëpp daal di koy baalu àq beneen bi it pour sénégalais yi xam ne ki ko enregistré Yacine bu ko solaa ëllëg ci biir mën na ko porter plainte am naa numéro am naa ay photom mën nañu xam fu mu dëkk donc ku ma félicité wul si lii waroo dugg fii daaye da ngay xaawi sutura da ngay patati patata Yacine bu ma bokkoon ak moom ndey ak baay mu génn mu tuumaal nit dam ko ne nekkoo si dëgg parce que kooku ñu ne mooy ak si jëkkëram ku xool fan yi yëpp si giwul parce que lu mu dee dinañ joxe numéro ñu koy woo di ko saaga di ko ne jaam nga traître nga noo mën a defee nii sa ex jabar patati patata xam ngeen sénégalais nu mel ay nit dinañu jéem a dem sax si yaayam yow sa doom ku bon la ku yées la yaroo sa doom yàq na jigéen patati patata kooku du siggi mais lii ñu def nii tey dina ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla setal na ko te kum si doon yow it bëggoon nga lii ñu def ko waaw lan moo tax kum si doon yow nga bëggoon ñu defal la lii ñu defal ko waa ji nga xam ne man xaw ma ko ay yeneen nit di bañ nekkalu ma fi pour kenn dëgg laa fi nekkal ku bëgg bismillah ku bañ nga dem man nii laay deewee bu neexee suñu borom